bihi wa nawir li bihi janaani barke borom Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fa loolu te wér di ko ñaanal ki fi nekkal borom saam mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal sëñ Hamdi Xadi fi nekkal am Sarafal ak mboolem kilifa yëpp. mu mel ne dañoo jublu màggalu borom saam nu fas yéene indi ay kàddu ca moom ndax waxtaan ci borom saam dafay lu am solo ndax ku baax ki dafa waxoon ne ku liggéeyal borom saam da nga am ñeenti fay. sunu borom dana la fay, yenente bi fay la, moom sëñ bi fay la, borom saam bi fay la. kon waxtaan borom saam dafay lu am solo. borom saam di sëriñ Maam Mor moom soxna Jaaratullaahi Mariama Buso dafay koo xam ne wax ci moom dafa neex te am solo ndax li ko waral mooy waxtaan ci moom day wane ñàkk moroom borom Tuubaa gi ndax yenente bi saam bi mu woote bi daf ko njëkk a feeñal ci mbokk mi ñu ko gën a jege. mooy suñu borom dana ko asiratakal aqrabin na nga woo sa mbokk jege ñaar yi di gën a jege. xam ngeen Seydina Xaliil yi ni mel ci moom mbokk ñu ko topp ku baax kii di wooteem bi mu koy wootee ñu ko gën a jege ñu ko gën a nangu loolu moom day wane ñàkk morom borom Tuubaa gi. xam ngeen ne am na jotaay bu sëñ bi amoon ak sëñ Seexu Buso ak sëñ Maam Mor Soxna Jaara doon leen di ñu mbiram njëkk mi tàmbali woote bi loolu lu am solo la. bi sëriñ bi demee ba am ndigal woote bi xam ngeen ne letar boobu mu ñëw sëñ daam xadarman lo bu yëg ko sëñ Maam Mor ba sëñ Maam Mor nangu ko nam ko nangoo sëñ bi xam ne kon ñaan nga nangu na woote bi dana wéy. kon sëñ Mor Jaara kon sëñ Maam Mor Soxna Jaara Mariama Buso kon da ngay daal di xam ne kon kenn njëkk ko topp sëriñ bi ndax letar boobee ak nam dem ak nam ko nangoo ak la ci feeñ day wane ne kon ku njëkk topp sëñ bi la. loolu tamit am leen lu ma ci gisaat mooy koo bokkal léegi bàyyi ci saayir ñu wax ne moo la mag ñu wax ne yaa ko mag nga nanga koo toppee noonu loolu day wane sellu sëñ Maam Mor Soxna Jaara ak baaxam. waaye sëriñ bi it ni mu ormaale woon sëñ Maam Mor lu yéeme woon la. wax nañ ne bu ma saan ñëw sëñ bi da daan beral këru boppam wala boobu bu fekkee ci barab ba mu nekk sëñ bi da koy lalal mu teg ko ca kaw yii saa sëñ Maam Mor ci nangoo toog ñu koy jaayante ba kenn ko ñu toog ci suuf mat googu la am sëñ bi amoon ci sëñ Maam Mor nga xam sëñ Maam Mor ko nangoon na mbirum ba mi nekk ci sëñ bi. waaye sëñ bi it aaday saxir ji am nii ci mag topp rakk topp mag ak di ormal loolu dafa ko jëfoon ba mu jax takk ba dara di si jot loolu du yéeme ci seen diggante. bokk na ci loolu li ci yéeme bokk na ci sëñ Maam Mor Soxna Jaara njabootam gu mag gépp ñekkuk sëñ bi ci li leen jëbaloon sëñ bi nga xam ñi ci jot suñu teel dem mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak ndaw tolloon ci jàng waaye mag ñëpp la joxoon sëñ bi. bokk na ci li siyaara loolu suñu Maam Mor Soxna nga xam ne wax nañ ne bi mu nekkee ci sëñ bi ba ab diir nee na sëñ bi ne ko dama bëggoon nga dem nekkal ma ci sa baay muy sëñ Maam Mor Soxna Jaara waaye sëñ Mor Soxna da koo xamal ne ko moom dama bëgg lool te xam naa ne boo noppee ci man la may gën a bëgg nga xam looloo tax soxoon sëñ bi teewaat ko as diir ba mu demaatee ba addi sëñ Maam Mor Soxna Jaara xa gën a bari te jëm jëtu kan na mbaay lu mel mu door ko nag mag mu toll fii mu tuñàkk nga dem ci moom ci la ko mu door a mu jeewal. kon loolu ko da ngay gis ne kon sëñ Maam Mor Soxna Jaara bés ba nekkoon ci moom moo wàll ba ci njabootam googu ba ci sëñ Mor Soxna ci noonu mu waxee. doy na siyaare ci nu ko sëñ bi fonk woon ak nu ko bëgg woon ku mu saan jóge ci barab yam nekk ba mu saan ñëw ci mag ñi sëñ bi dana la ko laaj ba bañ sax mu leen mag ñi duñ nangoo ñëw ci moom ci sëñ bi te jaaruñ ci sëñ Maam Mor ngir bañ buñ ñëwee sëñ bi dina ko laaj kon cër boobu la ko sëñ bi joxoon. bokk na ci loolu li koy siyaare it mag ñu bari tudd nañ ko doom ci jamono ko sëñ bi lépp ngir dàkk bëgg-bëggu sëñ bi am na ñoo xam ne sëñ bi wax ne nañ ko tudde lépp ci maanaam cër ba ko ku baax ki joxoon. wax nañ ne sëriñ bi ci wane borom saam akub cëram am na bis jamono boo xam ne dañoo toog gisuñu ko ba jaaxle ca moom sëñ bi nañ ko wëri biñ ko wëree ba sëñ ñaar di ko wër bañ ko àggee ci fekk ca barab bi mu toog di jàng alxuraan nu fekk ko mu toll ci qaala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'an sabila llaziina laa ya'lamuun nee na su fekk sëñ bi daan wax ne leen du ngeen ko fekk bu ngeen ñëwee nag ni ngeen ma ko leeral li ko fekk mu soo jël ay woowu nga xam mu ñu leen aay wi de moo ko suñu borom di xamal ci war a fasu gi tax di fo ci laa toll mooy booba goñ laa ci sayir bi ñu ko waxee sëñ bi leen loolu laa leen bëggoon a xamal ci moom kon sëñ bi kon moo ngi wane mbooloo mi cëru borom saam ak maqaamam ak dara jàmm. wax nañ ne it ku baax kii wan na borom saam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon am na ci yoon woo xam ne bu mu toogee daal bi ba dem
borom saam ne kookal la mën na kooko yonte bee nga xam ne kon day mel ne kon yonte bi kon day mel ne kon mooy sàkkoo ñëw mooy sàkku ko ngir moom ngir borom saam gis ko ndax yonte bi xam ngeen ku ne xam ne ma ngi koy gis ci baatin waaye nag kon day mel kon bëgg gu yonte bi am ci borom saam mooy tax kon muy ñëw ngir bëgg borom saam gis ko wax nañu sëñ bi mas ko wax ne ko yonte bi saam nee na ay turandoom yi yaa ko ci gënal loolu kon xam ngeen ne loolu lu rëy la lu am solo kon borom Tuubaa kon dafa bëggal boppam kon borom saam ba tax muy jafee moom jëflante yu mel nii ba tey seen diggante mu sëriñ bi wax nañ ne bu ma saan ñëw gi sëriñ bi da koy dalal ci barab bi ma war a nekk ba àggal moom sëriñ bi dox nañ ñëw wut si ko ñëw ngir fekk si ko ngir cëru mag gi ak li suñu borom def ci seen diggante waaye borom saam it bu sëñ bi ñëw dana jóg gàttandi ko ngir moom li sëñ bi yàlla def ci moom ak nangu dogal suñu borom ci moom nga xam ne daa daan toog ci daal taay sëñ bëgg ma toog waaye ñu ko jëñoo ba mujj ñoom ñaar kenn ba ne toog suuf loolu di firi matuk sëriñ bi waaye di firi it teel bi borom saam gu mu jëflanteeg sëriñ bi bokk na ci baaxu borom saam ak teel a xam mbirum sëñ bi te teel koo bàyyi xel lool wax nañ ne ba ñuy nekk ndaw ci saxiir nga xam ne li baaxoo xew ci daara rek buñ tegaa aw ñam nit ñi njëkkante mu teeloon na xam que sëriñ bi ne yooyu ñuru ko woon nga xam dawul jëlu ci aw ñam bu ëllëg yi daanu mu ko daan taxaw di ko yëkkati borom saam jamono boobu la ko daan ñeewantu ba daan ko dencal xewal wala bu ñu tegee ndab li mu ne bu kenn laal te suñu Ahmadu Mbàkke noppigul ñeewantu googu la yàgg maanaam am ci moom ba wax nañu sax ak mujjëm it bi mu ñëw ci sëñ bi ci njaareem li ko sersi nga xam yoon kat la waroon doon waaye sëñ bi téer na ko lu ma yaar ngir xamal boo suñu yoon xamaloon ne ko yoonam bii mooy seen mu jug daje ci saayir nga xam saa su tàggoor sëñ bi da koy teewaat bu mujj am na fa loolu xaw a lu yaar maa lu ko ëpp tuuti loolu it jaar nag seen diggante loolu lépp di wane bëggoo sëñ bëgg waaye it cër bu ko borom saam jox donc maanaam gise ci loolu bu dee ci wàllu jaamu yàlla muy koo xam ne mag ñëpp seere nañ ne daana julli téeméeri raka tabe woon ba nga xam ne guddi gi di daan defar ay xéewal jox mag ñi ñu xéewalu jox leen ay dog ñuy jaamu yàlla am na bayit yu ma defal yoo xam ne bokk na ci la ma ci teewlu kaana yudibul wirda fil awxaati wala yuraahu yuhmilu saaati mi'ata rakxaatin min al-layaali kaana yaquumu lil aliyil waali loolu bokk na ci bayit yu ma ko defal man mi yàgg na nag xam naa daa ko gën a xool daan dundal téeméeri rakka ci guddi gi daan dundal waxtu yi kenn du ko daw gis muy neenal ay waxtu nekkoon na ku mën a jaamu yàlla noonu ba noppi nag xam mbirum sëñ bi nangul ko loolu lépp di wane ko ñàkk moromu sëñ bi kon lii lañ doon tënk di ko tàmbalee ci liggéey borom Tuubaa ci waajal màggalam gi incha allah des na gën a wéyal gëstu yi ak waxtaan wi yàlla na ko suñu borom dolli yërmande ak njëggal ak ngërëmu borom Tuubaa taasuñ ci barkeem